lamp yi nga xam ne si ne monté woon nañ di ko rafetlu lool nii rek la ndax dëkk bi moom ñun rek ñoo ko mën a defaral suñu bopp kenn duñu ko defaral te ku xool lii defe ne gouvernement moo ko def wala mairie moo ko def te Touba ca kanam dong defal ko boppam defal ko ci xaalis moom ñaar téeméeri murid yi sant Serigne Touba mënu koo wees. Jaw dama gis ñaar téeméeri jaaykatu caaf yi man dañ may yóbbante ñiy lett ci mbedd yi dañ may yóbbante am na soxna soo xam ne ndeysaan ñoo bokk koñ day dajale juróom yeeg ñaar fukki ba mët bu yóbbante ba Touba ca kanam. gis naa ci sax soxna soo xam ne si ne jën lay jaay. waaw jën lay jaay mu ne tey jii sama versement matut waaye mënumaa ñàkk génne ñaar téeméeri Touba ca kanam kon xam nga loolu daw na yaram te Touba ca kanam day solution boo xamante ne si ne wallaahi laa si mënuñoo am solution bu ko gën ndax Serigne Touba ci boppam njabootu Serigne Touba ci boppam liggéeyal Serigne Touba ci boppam loolu moom dafa sell dafa baax ndax kenn raxunu na njabootu Serigne Touba gi rek ñoo def loolu moom ñoo ngi ñaan ci kattanu Serigne Touba kattanal waa Touba ci kanam wéral leen may leen xel guñ ak xéewal guñ liggéeyal Serigne Touba jërëjëf.